tëngërëm ñeel na leen yéen ñi sa foo site internet bi di info Actubuzz TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy door rek wàllum yoon kii di Ousmane Sonko nag yóbbu na kii di directeur général des élections Thiendella Fall fa mbaxana doone benn mbir mu nu mel nag boobule dossier dinañ ko lëñ bët niki suba rek yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weerum novembre ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko nag defoon na ko Thiendella Fall mi nga xam ne moom mooy patron nekk directeur général des élections moom président parti bi di Pastef nag dafa daal di xam ne lu mu koy toppee jamono ji nag maanaam daal dafa bañ na du ko jox li nga xamante ne moom mooy fichier parrainage am ngir élection présidentielle yu ñu dem ci atum 2024 waaye nag pour rek loolu yëpp mën ko réparer rek faw mu daal di koy jox lu toll ci 2 millions ak genn wàll ci suñu franc CFA moom nag la mu daal di xam ne ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi biral boobu la information nag la mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko ne dafa yóbbu mbir fa mbaxana doone benn mu nekk nag première fois boo xamante ne rek dinañu ko daal di amal ab audience waaye nag fixé nañ ko nag ba noppi ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci journal bi la mu daal di xam ne kii di Ousmane Sonko nag war na fay quittance boobu laata juge bi nag di ko àtte régulièrement ginnaaw saisie bi nga xamante ne rek daal di war na koy def nit ki suba nag ci àllarba ji rek dinañu ko déglu fi nga xamante ne nag moom mooy ci tribunal hors classe bu Ndakaaru ñu fàtt leen kii di Ousmane Sonko la muy toppee Thiendella Fall du lenn rek lu dul juge bi di Sabassy Faye dafa sàkk woon la ñu dugalaal ko ci liste électorale yi ba noppi rek jox ko ab fichier parrainage am kii di directeur ba rek daal di bañ ba rëdd ci suuf rek waral mu daal di koy porter plainte boobu le dossier nag dinañu ko saytu nu ki suba rek yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weerum novembre jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info